Magie moo leen di may kooru Bidew. Tata. Sama Nara. Sama. Mas. Apa nanya? Cuma sama bébé. Oh, Kikala. Tadi sama. Kikala. Tadi main timbul de. Iya. Merci beaucoup Tara si disponibilité. Ayo ñoo ko bokk yow tamit. Samedi bi ni ñu lay sonal. ñoo ko bokk tay dama wét xam nga dama koy nam moom. Merci. dafa am ñu bëgg té nga jappalé ma. xam nga Bidew dafa bëgg wañ. Waga. Té instant yi dafa am benn présentation bu important boo xamante ne. Ok. da ko rendre lundi. dëgg la dëgg la. moo tax tey ma bëgg rek nga jàppale ma. ma dugg ci waañ bi. daf la ko surprise. tey may togg. Bidew bu góor lañ nar a am. Bidew bu góor tey lañ am tey. acca ñu dem ma jàppale la. Germaine. Ça va Germaine? Ça va Bidew? Waaw. Koci. Ak bëgg nelaw. Mas. Looy def ci waañ bi? ah bébé dafa la surprise rek lépp dimbali la xam naa ne fan yii amoo benn temps ak sa présentation bi. oui ma sa jabar ñëw na man maa ngi ñibbi. Fante. waaw du xareel. yónni ma photo yi. naan ko WhatsApp. Doo toog xaar ndogu. bàyyi ma daw. Salaamaaleykum. Bidew. Waaleykum salaam. Yaa ngi fa? Bidew, ça va? Ça va bien. yaay kër gaa ngi wàcc ba zéro wàcc na ba doowul zéro. lu mu ko wàccee. sa doom jikko ji wàcce na kër gi ma ngi ci biir waañ ba ñu ne déetawaay mu ne day rosi ñulug def tagal gu baax wodd ba baraaye ko ñu ne déetawaay maas day toggal Bidew rosi na ñulug bay baaral wóor na la. maas ay toggal ndogu Bidew laa la wax nga ne ma jaman ko waa maas sa bato costé na maas si wàññi maas bale nga fóot nga paase nga raxas nga wàññi la dese ay maas teggi ma conteneur bi nga ma teg waay. ay conteneur teg ko sa yaay day diis de. dara c'est juste pour faire plaisir à Bidew. wax na dëgg xamul ne accouchement góor bu ko xamoon du la toggaloo man xorom sax musuma la kaa jëndaloo. yow Bidew yow nii la ñuy sëy toog fii di yaataayu mbay jël maas def ko ci wàññi yow sax defoo dara kee ñu fóotloo paaseloo ko baleloo ko tey ñu koy toggaloo bu dee nii la ñuy sëyee dina leer. yéen dara ngay vivre nii ah doo dara xëy Bidew sama yaay nga comprendre ko dégg ni mu tàngee nii xët-xët beeg yooyu
pare na ci buy ciy pare na ci xol bu rafet la yor xam nga rek moom su sañoon Mass xëy liggéey bi muy def sa du ko def day toog rek xam nga benn doom bu góor ak ndayam loolu rek la mais xam naa ne li may wax du dara ci moom. nga bañ koo kiyee mais benn prochaine fois yow nga éviter Mass di togg nga di ko seetaan moytu loolu. waaw. man Mass togguloo ma ko de damaa wàcc fekk ko ca waañ bi. waaw mu may defal surprise. su ma xamee woon na nag que nii la fay demee duma ko ci seetaan du xam nga ma yow ci togg. loolu moom jarata wax na ma la xamee ëpp na. pour yow rek guy min na balka Mass day insister del forcer ak moom di nangu togg ki bul ko nangu yaa ma gën a xam yaay jéeg gan mën na ñëw yam ci gàkkal sa der noonu la demee mais pour yow moom sama yaay fexe rek ba eggale doog gi sa togg la bëgg loolu doo nga tax muy vivre nii. amul benn problème. lan la. man de maa ngi xoog moom waaye faaloo ma sax. dinaa ko gérer. seen bidéew dina gën a nes yi seen safal magie si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees. Entrez. yaay baal ma àkk dootuma bàyyeeti Mass mu dugg ci waañ bi sa reer mi ngi nii am. àndul ak mburu li muy ngott yëpp deful ñeenti brochette mooy deful ñaar. Magie moo leen doon may kooru bidéew.